أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. ñëw nañ tey ci sunu ñaareelu taxawaay ci silsile bi nga xam ne moom lañ bëgg a amal ci menn masala moo xam ne yàgg naa jóg du tey, ay nit di ko yëkkati di ca ŋàññi ay nit ngir ne lañuy def teguwul ci diine wala teguwul ci sunna wala dañoo juuyoog wala ñu xëtt ndigal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. loolu nag dafa garaaw, maanaam diw dafa xëtt ndigalu yonent bi alayhi salaatu wasalaam te diw moomu di kilifa, di borom xam-xam, dégg nga, di ku ñuy roy, ku ñu naw, wala boog ñu naw te ñu bari lool. loola dafa waral ñu taxaw seetlu ba xam loola ñu tuumaal ñoom diw sàngam ne dañoo xëtt ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañoo def lu ñuy tere, te ñu gis loola ñu wax ne dañ koo tere kilifa yu bari ci ñu xam maanaam nekk ca wala ñu def ko. est-ce que dañoo war a sukkandiku ci waxu benn waay rek bu ne di loola xëtt ndigal la ba ñun ñu jaare fa tuumaal ay boroomi xam-xam wala tuumaal li ëpp ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala dañoo war a teg masala mi nag ci table ji ñu càmbar ko ba xam lan moo ci xew. càmbar bi nag du mooy dañuy indi lu yees ci mbir mi, ndax masala bi dafa yàgg lool. kon lañuy def rek ñun mooy li gën a yomb, moom du xam-xam sax, mooy dugg ci téere yi wax ne borom xam-xam yi lii lañ fa bind wala lii lañ fa wax wala lii lañ wax. loolu moom du njàng sax mu rëy, ñëpp a koy mën daanaka. ñun nag ci côté boobu lañ taxawee. masala bu ñëw nit yi tasawuf yi di ko def, am ñeneen ñu ñëw daan ne loola du yoon, ñun lay sunu rôle mooy ñu invoquer, ñu interroger téere yi lan lañ wax. du nekk xuloo wala mu nekk xeex, waaye leeral xam-xam la. xam-xam nag nekkul fenn fu dul ci téere yi. téere yi boroom xam-xam yi nga xam ne xam-xam boroom xam-xam yooyu ñëpp leen bokk. masalan nga ne Bukhari wala nga ne Muslim, kenn moomu leen. su ko defee ñooñu lañu wax ak lañu yaxal ci seen téere, loolu moo ñuy àtte ñun. yow sa dégg-dégg du ma àtte man, sama dégg-dégg du la àtte. lan moo ñuy àtte ñun ñëpp mooy dégg-dégg boroom xam-xam yi. boroom xam-xam yi bu fekkee ñi ëpp ci boroom xam dañoo dégg wenn dégg-dégg lañ dégg ci xadis sàngam wala aaya bi, te ñun ñu ronu ci suufu dégg-dégg boobu di ko doxal, maanaam la ëpp ci boroom xam lañ wax ñun ñuy def loola, te keneen ci boroom xam-xam am dégg-dégg nga koy roy. yow su ma waxul dara rek yow da ngaa war a noppi, ndax yow kenn moo wax ci boroom xam-xam ab xalaat nga topp ko, man la ëpp ci boroom xam-xam wax ma topp leen. kan moo war a noppi ak kan moo war a ŋàññi moromam? kenn waru cee ŋàññi sa morom, waaye bu ŋàññi day am man maa la war a def loolu, parce que yow yaa ànd ak benn boroom xam-xam ci boroom xam-xam yi, kon te njuumte ci yow la gën a féete. ki ànd ak sawaadul azam, ki ànd ak jumhurul ulama, ki ànd ak li ëpp ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku kenn waru koo jëm baaraamu tuuma. boo ko jëmee rek jam nga ko ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te loolu mooy li am. waxoon nañ démb bi ñuy wax ci wàllu mubtadi, maanaam waa bidaa ak nitu bidaa mooy kan. waxoon nañ ko ba mu leer ne ñun jëmuñu sax ci booba jëm-jëm. kenn mënuñu tuumaal ni ñoom ñi diw sàngam ñoom ñooy waa bidaa, ndax bidaa pas-pas a tax ñuy wax. ci foofu nag leeraloon nañ fa lan moo waral ñu jóg di wax, mooy
dafa am benn wahabi bu ñuy wax Mor Gueye jógee ci Arabie Saoudite di door a ñëw Sénégal xam naa am lu mu def moom amu ko moom xam naa ne day yaxantu daal di wutub dërëm léegi kooku nag yàgg na ko def waaye tey defati na ko mooy tuumaal nit ñu baax ñi ne ñoom ñooy niti bidaa yi yemul ci foofu waaye tuumaal ne dañoo xëtt ndigalu yonent bi ñu ne ci lan lañ ko xëtte mu ne dañuy takk tukki di ziyaara ji ay bàmmeel waaw takk tukki di ziyaara ji bàmmeel lan moo ci nekk mu ne loolu dafa xaraam yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo tere fan la ko yonent tere foofu lañ jëm nag foofu mooy waxtaan wi balaa ñuy ñëw nag ci li nga xam ne mooy mahallun nizaa mooy hadis yi muy sukkandiku pour dal ci kaw nit ñi dañuy lay taayee ne ziyaare ay bàmmeel dafa am ñaari façon ñaari xaala xaala bu njëkk bi mooy bi nga xam ne ñépp ñoo ci dëppoo ñépp ñoo ci dëppoo amul exception te mooy bépp bàmmeel boo xam ne mi ngi nii jege la wala mën ngaa dox dem fa wala soriwu la ak dëkk bi nga nekk bàmmeel yi fi nekk ak ku dëkk Médine bàmmeelu bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bàmmeelu bépp wali yu bu nekk fi nga nekk yow maanaam ñi nekk Touba ñu dem ziyaare xabru sëñ Touba sëñ Fàllu ñi dëkk foofu ñi nga xam ne ñoo dëkk Tiwaawan ñu dem ci Zawiya El Hadj Malick dégg nga xabru yi nangam wala ci armeli dégg nga ñi dëkk Faas dem xabru Cheikh wala dem Babul Futuh ziyaare maanaam borom xam-xam bi dëkk fu ñu tëdd foofu ak nangam yooyu nga xam da ngay dox dem wala da ngay kii du nekkul tukki loolu amut werante borom xam-xam yépp ñoo ci dëppoo mooy lu amul seddu rexaal lu amul takk tukki dem nii rek ziyaare ci bàmmeel loolu nag daa bokk sax ci jëf yi gën a kawe loolu nag ma nga gën a kawee ci yonent bi sax bu doon yonent bi kooku moom ziyaare yonent bi yemut ak ziyaare keneen noonu nag après saabaam yu baax yi après nit yàlla yeeg nangam noonu la daraje yi noonu lay rawante waaye loolu dañ ko sopp ci jullit bu ne ziyaare ay baax rawatina bàmmeel bu mat doon waaye rawatina bàmmeelu nit yàlla yi bàmmeelu saaba yi bàmmeel yooyu amul benn werante ci borom xam-xam yi te loolu nag buñ ca werante woon problème day am ndax xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi nga xam ne mooy ñaaxe ne dem leen dee leen ziyaare bàmmeel dee leen def nangam dee leen dem ci armeel dee leen nangam soññ googu mu ñuy soññi ci loola dafay tegtal ne kon loola kay moom wëreesu cee werante benn yoon waaw wëreesu cee werante benn yoon waaw kooku ijmaa moo ci am ci ne luñ sopp la kon bu kenn waxaat ak Ibn Taymiya ne ko waaw dangaa bañ ko ziyaare bàmmeel dangaa bañ ko def nangam dangaa nangam déedéet parce que ziyaare bàmmeel moom loolu werante kenn werante wu ca du Ibn Taymiya du keneen ñi ngi am werante ak keneen maanaam ci borom xam-xam yi ñi ngi am werante ci takk tukki maanaam bàmmeel boo xam ne pour nga dem fa faw da ngay def lu tudd tukki nga takk say gawar dem ba foofa wala nga dugg oto dem ba foofa wala avion dem ba foofa maanaam li nga xam ne moom la ñuy tuddee tukki moom ngay def soobu ko ngir àgg ci bàmmeel bi nga bëgg a siyaare ji takk boobu nga takk tukki dem fa nag foofa la werante bi di am balaa may àgg ci werante boobu nag dafa am beneen problème bu Ibnu Taymiya am bu sew mooy moom Ibnu Taymiya dafa am tuuti problème ak xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du waxu ku contre Ibnu Taymiya nag waaye maanaam wax rek dëgg ci loo xam ne maanaam seet nañ ko ci ay waxam
moom xabru yonent bi léeg-léeg daf cay àgg ci xuloo bi ba tere ko donte takkoo tukki maanaam donte dangaa dëkk Médine maanaam dana wax loo xam ne lañ cay dégg moo di ne kon dem di siyaare ji yonent bi donte da ngay dox dem sax yaa problème boo déggee wax na ci biir majmuul fatawa ne wa amma ziyaratuhu ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa laysat waajibatan du lu war bittifaaqil muslimin loolu waxam la mu ne bal laysa fiha amrun fil kitaabi wala fi sunna amut ci téere bi yàlla bi fu ñu yàlla diglee ne dem leen siyaara ji yonent bi waxagul seddu rixaal moom amul ci sunna si yonent bi setam fu yonent bi diglee ñu dem siyaara ji ko wa innama al amru al mawjudu fi l kitaabi wa sunna ndigal li am ci alxuraan ak sunna ci sunu diggante ak yonent bi mooy assalaatu alayhi wa taslim maanaam ñuy julli ci moom mooy taxawaayu siyaara ji ko kon xataa boo nekkee Médine amut ci téere bi yàlla bi wala ci sunna si lu lay soññi pour nga jógee sa kër yow dox ba ca yonent bi saa di ko siyaara ji yow boo jullee ci moom julli googu mooy taxawaayu ziyaar lii am na ci majmuul fatawa am na ci majmuul fatawa itam Ibn Taymiya wax ne law kaana qabru nabiyina yuzaaru kama tuzaaru alqubuur la kaana ahlu madinatihi axaqa annaasi bi dalika kama anna ahla kulli madinatin axaqa bi ziyaarati man indahum min alsaalihin waaw dégg nga xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoon ne ni ñuy siyaaree yeneen xabru yi lañ koy siyaaree kon xabru yonent bi moom bokkut ak yeneen xabru yi mu ne su fekkoon dañ koy siyaare ji ña dëkk Médine ñoo gën a yey ci siyaare ko ndax nit ku nekk ña dëkk fañ ko suul ñoo gën a yey pour dem di siyaare ñeneen di jóge ci àll ba di ko siyaare si kon lim la bëgg a wax mooy xataa waa Médine ñoom daawuñ ko siyaare da ko wax mu leer nag fa lamma ittafaqa salafu wa a'immatu diini ala anna ahla madinatihi laa yazuruuna qabrahu mu ne boroom xam-xam yu salaf yi ak njiiti diine yépp dëppoo nañ ne waa Médina daawuñ ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóg rek dem di ko ziyaara ji la daan am mooy da ngay julli ji nga dem julli après nga romb foofu waaye jóge sa kër dox dem waaw nga xam ne Ibn Taymiya moom ci wàllu yonent dafa mel ne takk tukki ak ñàkk takk ci yam waaw dégg nga ma ngoog loolu wax na ko moom Ibn Taymiya ci Majmuul Fatawa wax na ci Majmuul Fatawa itam ne inna ityaana masjidi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa qasd dhalika wa safar li dhalika awla min ityaani qabrihi maanaam ñëw ci jàkkay yonent bi moo gën ñëw ci xabroom jublu jàkkay yonent bi moo gën jublu xabroom tukki ñëw ci jàkka yonent bi moo gën tukki ñëw ci xabroom mu ne tukki nag ñëw ci xabro yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu bi ijmaa'il muslimina dégg nga maanaam dañ koo tere bi ijmaa'il muslimin fa inna as-sahabata kaanu ya'tuuna masjidahu fi al-yawmi wal-laylati 5 marratin والحجرة إلى جانب المسجد لم يدخلها أحد منهم لأنهم قد علموا أنه نهاهم أن يتخذوا القبور مساجدا وأن يتخذوا قبره عيدا أو وثنا وأنه قال لهم صلوا علي حيثما كنتم وكذلك قد علموا أن صلاتهم وسلامهم عليه في المسجد أولى منه عند قبره دينغ maanaam mu ne saaba yi daana ñëw juróomi yoon ci jàkka yonent bi waaye duñ dugg mukk ci duñ dem mukk ci xabru ba ndax xam ne loola yonent da leen koo tere woon ndax di dem ci xabru ba saa yoo jullee nga romb fa siyaare nangam loolu mooy
ittaxadu laa tattaxidu qabri iidan la yonent doon tere xam nañ ne lii la woon maanaam jaar yooyu yonent da koy tere moo tax bu julli rombal dem sa yoon waaw mën nga fee nekk julli juróom yépp te doo gis xabru bi doo fa jege doo fa jaar mais loolu mooy digal li nga xam ne kon Ibn Taymiyya maanaam ci wàllu xabru yonent bi am na ci beneen jafe-jafe léeg-léeg day tere dox dem fa waxuma la takk tukki nag loolu benn sew la boo xam ne mënuñu ko woon a ñàkk feeñal foofu loolu mooy xaala bu njëkk bi kon mooy nga jóge sa kër dem ziyaara ji koo manti ziyaara moo xam da nga dëkk Faas dem ziyaara ji rawdu Cheikh Ahmad Tidiane wala nga dem ci armée ziyaara ay nitu yàlla yu nekk foofu am na foofu Qadi Iyad Abdou Aziz Dabakh ñu bëree bëri ñoo xam ne dañ leen a suul ci armée dégg nga loolu dara newu ci te dañ koo sopp nag waxum dara newu ci sax waaye lu baax la min a'zamil qurbaat bu dee yonent bi nag booba dafa gën a am doole moom booba nga xam ne borom xam-xam d'accord nañ ziyaare yonent nag moo ëpp doole yeneen siyaar yi Ibn Taymiyya foofu am na fa jafe-jafe boo xam ne xëy na werante bu bëri ci masala bi bu mu daan werante ci wàllu tukki moo ko yóbbu ci xataa sax ku tukkiwul mu tere la ko te loolu teg siñ indi tuuti la ci li nekk ci Majmu'ul Fatawa am na yeneen téere yoo xam ne wax na ko ca foofu am na fa problème waaye foofu dañuy jéggi ndax foofu amut werante borom xam-xam bi yépp dëppoo nañ ci kon man bu ma dëkkoon Médine dem di ziyaare ji yonent bi kooka dara newu ci lu baax la lu rafet la lu bari ay tiyaaba la dem ziyaare ji waa Baqiya dégg nga ma dëkkoon Faas dem ziyaare ji Cheikh dem nangam yooyu amul problème dégg nga ak yu bëree bëri waaw ñi nekk Touba dem ziyaare ji nangam léegi nag mu def beneen xaala mooy xaala bi nga xam ne mooy mahallu nizaa mooy nit jugee Louga dugg otoom dem Touba ngir ziyaara ji rawdu sëñ Touba sëñ Fallou sëñ Abdoulaat noonu dem ndax loolu tukki la da ngay tukki dem wala nit jugee Louga dem Tiwaawan ziyaara ji wala nit sax dugg avion dem Faas wala mu dem Égypte Seydil Badawi wala ca Bagdad mu dem ca Shafii wala Abdul Qadir Jilani Imam Ahmad wala yu mel noonu wala jógee fii sax dem direct dem ziyaare ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam ziyaare waale waa Baqiya dégg nga bu saaba yi tudd foofu ak yu mel noonu ndax loolu daga na maam takk da ngaa tukki pour loola ndax loola maanaam dagan na wala déet loolu nag faaw ñu xam leen ci wàllu histoire ndax dagan naam daganul ci wàllu ziyaare ay bàmmeel ak foo manti dem tukki ba lum sori ak lum jege musta am benn werante loolu faaw ñu jàpp loolu maanaam ca yonenti ba amut ku ci doon werante saaba yi amul ku ci doon werante noonu di ñëw waaw léegi nag loola di continuer ci taabi'una yi dégg nga ci di ñëw kenn werantewul loolu ba ci jamonoy Ibnu Taymiyya nga xam ne moom ci 8e siècle la doon dund 7e 8e siècle kooku mooy benn borom xam-xam bi jëkk a fatwa maanaam ci masala mi wax ci lu wuuteeg li borom xam-xam yi wax ndax borom xam ne liñ nekkoon mooy tukki ziyaare bàmmeel moo xam da ngaa tukki dem ziyaare ji ko moo xam tukki woo ñooyam ziyaare bàmmeel rek la ñuy wax ñoom dugguñu woon ci cadre da ngaa war a tukki wala waroo tukki ndax boo tukkee dafay araam boo tukkiwul day dagan loolu borom xam nekkuñu ci woon ñoom ziyaare bàmmeel mooy lu ñu sopp moo xam bàmmeel ba foo jóge dem fa sori naag sori wut ak yooyu yëpp benn wax la woon ci borom xam-xam yi
mosuñu ci am ñaari xalaat bi Ibnu Taymiya ñëwee nag ci la maanaam wax lu safaanoog loola wax ba sax li tax mu gën a indi coow mooy moom da koo jëmale ci gën a tedd te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam takk tukki ziyaare yonent bi kooku nag bu ko bañee foofu kooku keneen taxul ñuy wax moom te foofa la ko bañ foofa la masala bi nekkoon foofa la doon waxanteeg borom xam-xam yi maanaam nit jóge fii dem di ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Médine waaw loolu moom daf koo xaraamal ak texte yi ma la waxoon ne la boo dëkkee Médine sax am na lu mu la doon tere bi mu ko waxee nag moom Ibnu Taymiya jur na coow lu bëree bëri ndax loolu nekkul woon lu ñu xam sabab na ñu tëj ko moom kaso sabab na ñu tëj maanaam taalibeem ba Ibnul Qayyim kaso sabab na maanaam coono yu bëri yum jànkonteel ci masala mi moom kese moo jëkk a wax loolu ba agsi ci jànkonteeg coono yu mel ni ami boroomi xam-xam yoo xam ne dañ koo génnee sax ci ahlu sunna maanaam dañ koo ŋàññi ñi wone ak njuumteem ñu dal ci kawam lool am ñu àgg sax ci def ko yéeféer nga xam ne affaire bi garaawoon na ndax dañu jàpp ne comme mi ngi jëm ci yonent bi di fa tere kon moom problème mu yonent bi la am ñu dal ci kawam nag masala bii Mor Gueye doon wax de dafa ne maanaam li mu wax moom baat yi mu wax ba ko Ibnu Taymiya waxee lii la ci jële te fekk Ibnu Taymiya nag moo jëkk a wax maanaam amul lu ko jiitu woon wala lu ñëw gannaam déedéet benn xalaatu benn borom xam-xam la Mor Gueye xalaat booba rek lay waxaat nii ba tey xalaat ba nga xam ne ka ko jëkkoon a xalaat moom da caa sonn ba faatu ca maanaam moom lay wax tuddee loolu xalaatu ahli sunnati wal jamaa tuddee loolu ndigalu yonent bi tuddee loolu léegi ŋàññi ñi nga xam ne ñoom ñoo sonaloon sax Ibnu Taymiya bind ciy téere dal ci kaw Ibnu Taymiya maanaam débat ak moom dégg nga fatwa ne dañ ko war a duma yii yëpp am na ci jamonoom ndax dañu jàpp ne dafa ñàkkee teggin yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn wërta dem di tukki di ko ziyaara jeeg nangam yooyu dañu jàpp ne yooyu ñàkkee teggin yonent bi la masala bi nag booba ca jamono jooje ci yonent bi rek la yemoon nga xam ne bu ko bañee ci yonent yi mënu ko nangu ci kenn te foofa nag fekk borom xam-xam ñoo amuñu ci woon ñaari xalaat ñoom lii nekkoon na jafe-jafe Ibnu Taymiya ci jamonoom bu nit ñëwee tey nag li ñu waxoon la Ibnu Taymiya waxoon nga ñu koy répété waatal dañuy xam ne yow yaa ngi ci sa shuzuz googu maanaam beddeeku feddi géew waaye nekkoo ci sunna nekkoo ci ngirum ahlu sunna benn yoon du guddi wala bëccëg booba nag mbooloom boroom xam-xam ne jumhurul ulama ci madahib yépp dañoo sopp loolu takk tukki ziyaare ji yonent bi ci foofu nag la ñuy takk tukki ziyaare keneen de ñoom yemaluñ ko ci yonent bi kese comme masala ba ci yonent bi la woon nag moo tax ñu doon wax loolu waaye takk tukki ziyaare ji xabru nitu yàlla yi xabru yonent yi barabu yonent yeeg nitu yàlla yeeg yooyu mbooloom boroom xam-xam yi jamaahirul ulama ci mazahib arbaa yépp dañ ko sopp am na ci boroom xam-xam nag ñoom dañoo waral takk tukki ziyaare ji yonent bi sasam ci koo xam dafa tukki dafa dem aji ku aji xam nga aj màkk la ñuy ajee Médine lu ko ci kon ñu ne da nga war a takk tukki am na ñu ko waral ñoo xam ne dafa war nga jugee màkk dem ziyaare ji yonent bi loolu tukki la am na ñoo xam ne dañ ne loolu dafa war waaye boroom xam-xam yi ci ëpp dañ ko Ibnu Taymiya nag moom moo ko tere na ko ci yonent bi mooy tere ne ko ci ñépp amul fenn fu ñu war a tukki dem di fa ziyaare ay bàmmeel du yonent bi du yeneen yonent yi du nit yàlla yi kooku Ibnu Taymiya képp moo ko tere woon ca jamonoom moom nag ba mu ko defee ba pare nag am na ay borom xam-xam yu ko jàppale ci ay taalibeem wala yu mel noonu loolu am na ci am na itam ay nit ñoo xam ne dañ leen askane ñoom dañ koo tere avant Ibnu Taymiya
léeg-léeg da ngay wax ne Ibnu Taymiya ko waxoon ñu naan non non Malik waxoon na ne nangam dégg nga wala ñu naan la Ibnu Batta waxoon na nangam wala nangam pour wone ne du Ibnu Taymiya kese am na ñu jiitu woon Ibnu Taymiya ci wax ji loolu nag maanaam ay tuuma la boo ko toppee benn du ci sax te benn du ci wax ju leer du shay'un sarih bokk na ci ñooñu nga xam ne wax nañ ne tere nañ ko lu jiitu Ibnu Taymiya al imam Malik waaye wax jooju wérut imam Malik dafa sib ñuy wax zurtu qabran nabi waxul sax ay waxi shadd rihal waxi takk tukkee ku takkut maanaam baatu zurtu qabran nabi ci lañ sukkandiku rek ne imam Malik da doon tere li Ibnu Taymiya wax imam Malik moo ko jiitu ameewul noonu damay gàttal nag du ma laal maanaam li borom xam-xam yi wax ci waxu Malik boobu boo demee ci Mudawwana la mu wax ak yëpp waaw danaa wax tuuti rek boo demee ci Mudawwana Ibnul Qasim dafa wax ne Malik da daan sib ñuy wax tawaafu ziyaara maanaam tawaaful ifaada ñuy wax tawaafu ziyaara da daan sib itam ñuy wax zurtu qabran nabi mu ne fa kaana malikun yakrahu haada wa yuazimuhu dégg nga an yuqaala inna nabiya yuzaar da nga naan zurtu nabiya waaye qabru nabiyi loolu la doon bañ adaban waaw loolu ñu bëri ci xaraa fii ci saxiira dégg nga sharh muxtasar xalil yu bëree bëri yooyu ñëw na ci loolu du jeex du xaaj kon Malik dañ koy askan ne moom moo jiitu woon Ibnu Taymiya déedéet loolu amul naka noonu Ibnu Batta al Akbari moom itam ci al Ibaana Sughra wax nañ ne maanaam dafa tere loolu loola itam amul lu ca wir wala boog lu ca leer naññ ci waxam loo xam ne dafay tegtale loolu waaw dafay tegtale loolu lu dul ñu wax ne ba mu wax ne wa min al bidai al binaa ala al qubur wa tajsisuha wa shaddu rahli ila ziyaratiha moom dafa tere di shadd rahl pour ziyaare xabru yëpp yemalewu ci yonent bee budul yonent bee ci yem dégg nga waaye loolu dafay am yeneeni wax yoo xam ne dafay contraire ak wax jooju nga xam ne su boobaa wax ji dafay dugg ci loo xam ne dees ko war a seggaat seetaat koog yu mel noonu al-Juwayni mi nga xam ne mooy bàyyi ja moom Abu Muhammad al-Juwayni moom itam askane nañ ko loolu te mooy araamal di takk tukki di ziyaare bàmmeel waaye loolu itam su mu ci duggoon dana leer de dara leeru ca wax jooja maanaam luñ mën a askane al-Juwayni moom al-Qaadi Iyaad naka noonu itam am na ay borom xam-xam Nawawi waxoon na lu mel noonu ne Qaadi Iyaad xalaatu Juwayni ba moom da ko apprécier ak yu mel noonu foofu am na coow lu bari lu fa nekk waaye am lii yëpp damay gàttal ndax mënuma topp ku nekk ma dajji liy wane ne du moom liy wane ne waxu ko ñi jiitu Ibnu Taymiya Qaadi Husayn Ibnu Aqil al-Hanbali ñii ñëpp wax nañ leen ko Ibnu al-Asir Ibnu Taymiya door a ñëw gis nga ñii ma jiital ñëpp mënoon naa toppal ku nekk lay wane ne moom wax ci wérut wala leerut Ibnu Taymiya nag moom du ay wax ju wér ak yu leer téere yëpp da ciy bind ay téere moom xam ne lépp lool rek lay wax moom ci wàllu takk tukki ziyaara xabru yonent yeeg nangam nangam wax na ne assafaru ila ziyarati quburi al anbiyaai wa salihina bid'atun lam yaf'alha ahadun min alsahabati wala altabi'in wala amara biha annabi wala istahaba dhalika ahadun min a'immati almuslimin fa man i'taqada dhalika ibadatan wa fa'alaha fa huwa mukhalifun lissunnati wa li ijma'i al a'imma loolu wax na ko ci majmu'ul fatawa maanaam boo jëlee majmu'ul fatawa jukki 27 bi daanaka lépp ci wàllu ci tere ga la nekk moom amul luñ koy tuumaal moom wax ji dafa wéree ci moom ñeneen ñi jiitu nag moom coow lu bari am na fa Ibnul Qayyim nekk taalib Ibnu Taymiyya moom itam maanaam boo demee ci Uyuunu Tawaarix Ibnu Shaakir al-Kutubi wax na fa Ibnu Taymiyya Ibnul Qayyim moom lam wax te mooy waxu sëriñam te am na ca problème bu rëy rëy nag ndax naroon nañ ko ci duma dégg nga tëj ko ak yu bëree bëri jàkkonte na ko ci sababu fatwa boobu dégg nga naka noonu itam Ibnu Rajab al-Hanbali maanaam jiiñ nañ ko lu ni mel ci wàllu woowu wante Ibnu Rajab nag Abu Zur'at al-Iraqi dafa wax ne ci Tarhu Tasrib ne baayam moo ko nettali ne ànd na ak Ibnu Rajab al-Hanbali ñu dem di ziyaara ji yonent yàlla Ibrahim
dégg nga bañ demee ba foofa nag bañ demee ba àgg wala boog bañ jubee dëkk ba moom ibnu rajab mu ne yéene naa julli ci masjidul xalil ngir rek daw takk tukki ziyaare kenn ziyaare yonent wala yu mel noonu moom da ko doon bañ daat yi yéene ziyaare kii dégg nga ndax ibnu taymiya lay toppandoo ibnu taymiya sëriñam dégg nga ne abu zur'ata nee na baayam daat ne nag man de yéene naa ziyaare yonent yàlla ibrahim daat ne ko nag yow ibnu rajab da ngaa wuuteeg sunna si yonent bi ndax yonent bi daf ne yow da nga ne ay jàkk ngay jullee nii yonent bi dafa tere woon ñuy takk tukki di jëm ci benn jàkk bu dul ñetti jàkk yi mu waxoon te bii bokk ci te yow yaa ngi takk tukki kon yow yaa wuuteeg sunna man nag dama dëppoo ak sunna ndax man yonent daf ne woon dem leen ziyaare ji bàmmeel yi te lii ab bàmmeel la ma yéene ziyaare ko kon man maa nekk ci sunna yow yaa génn yow yaa wuuteeg sunna loolu amma waxu borom xam-xam yi ci kiiwal ko nag maanaam ci daganal ak wone ne loolu mooy li wér ñii mooy ñiñ tuumaal ak Ibnu Taymiya mi wér moo tax Ibnu Taymiya la ñuy askane wàllu tere keneen ku ñëw di tere itam yow Ibnu Taymiya ngay roy waxoo waxu borom xam-xam yi waxoo la ca téere waxoo suruux yi waxoo dara da ngay wax waxu kenn Mor Gueye wax ji yépp ci kenn lay teere mooy Ibnu Taymiya waaw léegi ñeneen ñi ci borom xam-xam yépp ci mustawal mazahib ñoom ñëpp ñoom amuñu ci benn problème yow kenn rek yaa am problème mooy Ibnu Taymiya yow nga ñëw roy Ibnu Taymiya di saaga nit ñi maanaam loolu moom la xel àttanul léegi nag xam naa ci partie bu njëkk bi foofu la ñuy taxaw moo di ne wax nañ kenn nit koo xam ne ci taarix moom moo mos a tere takk tukki di ziyaare ji ay bàmmeel moom moo ko tere te mooy Ibnu Taymiya di kenn ci borom xam-xam yi gannaaw Ibnu Taymiya itam am na ay yenneti taalibeem yu ca d'accord ànd ci ak moom lu ko jiitu itam lu jiitu itam am na ñuñ ko doon jiiñ waaye inda tahqiq daanaka boo ko xoolee doo fa fekk kenn dañ naan la diw waxoon na ko nga xool am na sax lu Ibnu Taymiya wax ne Malik wax na nangam amul ci benn téere Malik mosu ko wax maanaam moom ay xuloo da koy yóbbu ci waxal nit loo xam ne xawma moo koy sos wala ba da koy déggee noonu te wérut kon ba tey jàppal ne Ibnu Taymiya kese moom moo tere takk tukki ziyaara ji ay bàmmeel amul keneen lu ko jiitu kon ku ñëw ci gannaaw moom ngay roy te ñi ñëw ci gannaaw di ko roy nag ñooy wahabiyuuna yi maanaam Muhammad ibn Abdul Wahhab moo ñëw dekkalaat mbir moomu comme ñoom dañoo am problème ak bàmmeel dégg nga dekkalaat xalaati Ibnu Taymiya yooyu nga xam ne borom xam-xam yi dañ ko caa caw raddu ko ca raddu yu metti tëj ko ca kaso yooyu maanaam ñoom ñu dekkalaat ko ak seen doole ba mel ne maanaam ku nekk ci dëgg te waxu benn borom xam-xam kese la roote wuñ ci ko ci feneen loolu laa bëgg mu leer ba pare nga xam ne Mor Gueye lu mënti wax Ibnu Taymiya la munta wax benn borom xam-xam boo xam ne dañ ne da koy tere ci borom xam-xam xeet bi naan Ibnu Taymiya daal loolu laa leen waxoon ne masala bu ma jël boo ne maa dang yow yaa ngi koy def en tant que sufiyanke te dëppwul ak sunna man la yow li nga wax ne dëppwul sunna kan moo ko wax doo ma tuddal ñaar te man li may def mën naa la tuddal ay boroomi xam-xam yu dul jeex yu ko wax ca gàmmu ga waxoon naa ko ci tawasul wax naa ko ci saduri xaal itam naka noonu maanaam ci takk tukki dem di ziyaare ay bàmmeel Mor Gueye bu taxawee ma taxaw mu ne lii dafa araam maanaam takk tukki di ziyaare ma ne ko yow loolu nga wax noonu ban borom xam-xam moo wax ne dafa araam du ma wax kenn mën naa indi ay xalaati boppam moom waaye moom mënuma wax kenn maanaam bu may wax danaan ma Ibnu Taymiya wala Ibnul Qayyim man nag su ma koy wax du ma xam sax fu may tàmbale ak fu may yem ndax dama naan ko mbooleem jullit ñi d'accord nañ ci mbooleem googu nag mënuma ko boole tey ci fii ma toll ndax li ma jot a def ci temps bari na léegi damay taxaw fii ngir bu may ñëwaat ci ñetteelu taxawaay ma mën a indi nag tàmbalee ci mazahib yi dégg nga al mazhabul xanafi lañ wax ci loolu jógee ci
al madhabul maliki seen téere yi jóge ci madhabu shafii lañ ca wax jóge ci madhabul xanaabila lañ ca wax jóge ca ñi nga xam ne tënkuwuñ ci benn madhab ci yooyu comme ibnu hazm ak sanaaneeg ñooñu nga xam ne maanaam tënkuwuñ ci benn madhab ñooñu itam nañ ca d'accord loolu nag ak seen lay yi yan la loolu mooy sunu ñetteelu jotaay insha allahu ngir ñeenteelu jotaay bi nag nekk daaj ji maanaam benn taxawaay rek moom la ñoom morgee am benn xadis mooy xadis bi nga xam ne li ñuy soow lépp naan biddaa nangam dégg nga da ngay xët ndigal yonent loolu benn xadis la xadis boobu benn déggin lañ ci am te mooy dégginu Ibnu Taymiya te déggin boobu dafa wuuteeg dégginu borom xam-xam yépp dafa wuuteeg ñoom amul ku ànd ak Ibnu Taymiya ci déggin boobu incha allahu noonu lañ ko bëgg a taxawalee kon danañ taxawalaat ñetteelu jotaay bopp ngir wax li nga xam ne mooy ñi wax loolu jumhur ulama lan laa mën a indi ci ay téere ahnaaf ay téere maliki ay téere shafii ay téere nangam ci daganal lii ak wane ne amul werante ak ñeneen ñi tënkuwul ci benn ngir ak lan mooy seen lay ñoom fan lañ teg liñ wax door a jeexale ñeenteelu jotaay bi nag ci waxu Ibnu Taymiya ci xadiisu laa tushaddu rihaalu illa ila salaatati masajid te loolu la Mor Gueye wax loolu fan la ko jëlee ci Ibnu Taymiya fan la teg loolu fenn loolu nag lan moo koy dajji ci waxu borom xam-xam yi loolu mooy suñu jotaay bu mujj ci ñeenteel ba incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullah